te woote ak wilaaya te mutuloo ko dana waral ñaawut mucc nga xam ne jaam bi balay àgg foofu dana am fatx te balay àgg ci fatx li koy jiitu xër suñu borom def ci sa xol ba mu ëpp la doole sopp yàlla ak bëgg ko ci passion boo xam ne maanaam bëgg goo xam ne dana la tee nelaw teelaa lekk dana dox sa digganteeg lépp dana fees sa xol ba du ci wacc ci dara boole kooku ragal goo xam ne gii doo xam fu mu la jógee ragal yàlla ba nga xam ne defe nga ne yow ñun ñëpp buñ ñëwoon dañuy dem àjjana ba kenn dong ciy dem safara nga jàpp ne kenn kookee yow bu yooyu matee sëkk ba dara manqué wu ci genn wet nga soog a am fatx bu bala fatx nuyoo bu fekkee da ngaa bokk ci ahlul fatxil akbar waxtu muy def saraax da nga jànloog sa siddit yi deret ji jaar da nga jànloog sa sébrit si jànloog ñam bi ci sa biir ñëg mi da nga jànloog adduna bépp nit ñi ku ci nekk fa mu jógee fa mu jëm ñii nelaw ak ñiy dox li ñu liggéey ak ñiy waxtaan da nga jànloog yooyu yëpp da nga jànloog asamaani juróom-ñaar da nga jànloog suuf si jànloog arasa kursi yu da nga am sibru boo xam ne bii da nga defee ne saa su ñëw nga dee foofu faw war naa am lu la xettali kenn ci ahlullahi lay doon malaayika yi mënuñu ko xutbul xawsoo lay xettali wala ndawam waxtu woo xamee ne weesu nga diggante boobu ba gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran ci lu xam ne lii doxewul ci gént nga soog a jéggi maqaama yooyu weesu nga ilmul yaqin weesu nga aynul yaqin yaa ngi dugg ci xaqul yaqin sa digganteeg tabaraka wa taala dara doxutu ca diggante ba bu fekkee ne amoon nga sëriñ araam na nga dox jëm ci moom ndax suñu borom dana fiir ci sa xol ba li nga xam ne moo doonoon sa moyen maanaam li doonoon sa wasila moom nga jaare woon ba àgg ci moom léegi da nga koy wacc suñu borom dana la fàtteloo lépp lu dul jëmmam ja boo déggee ñu ne Seex Ahmadu Bamba radiallahu taala anhu ci géej gi biñ ko daataan jox wirdul qaadir woowule nga xam ne daf ko jëloon ci ay doomu aadama jëloon wirdu tijaan jëloon wirdu saacheli yooyu yëpp suñu borom daf ko fàtteloo ngir fiir gu mu ko fiira nanguwul benn jaam man ko ne maa la defal lii ba mu fàtteel loolu lépp ba nga xam ne doomu aadama defalatu ko dara suñu borom ci boppam tabaraka wa taala yebal Seydina Jibril mu jox yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wirdu yooyu mu jox ko ak secret suñu borom doon loo ko gaañooñu ñëpp ak secret bi newoon ci wirdu yooyu yëpp nga xam ne wirdu wu ci nekk secret ba mu ngi nëbb lëmu woon ci benn baat boobu nga xam ne ci lañu lëm secret ba ni nga xam ne noonu la ñu lëmee saa as ajjuma si nga xam ne mu gën a màgg ci jamonoy adduna nga xam ne loo sa ñaan mu nangu suñu borom nëbb ko yenn ti jaam la ko xamal naka noonu mu nëbbe laylatul qadr ci biir weeru koor ak ni ci ulama yu wuutee nga xam ne ku ko xamoon sa mbir daal di jub adduna ak alaxira noonu la nga xam ne noonu lay dëxëñee ci biir wirdu yëpp ay secret bu ci nekk ci benn baat yooyu la suñu borom tabaraka wa taala xamal ko xamal goo xam ne gii du am fu mu tàmbale du am fu mu yem boole ko doon loo ko gaañoo